des nag lu gàtt la loo xam ne waris na ko leeral ci jotaay ndax ñu bari koy laaj mu jaaxal leen mooy ndox mi nga xam ne feeñ na ci biir Touba te ñu bari ko laaj te xamul nu mu demee mbir la moo xam ne tàmbaliwul tey lu xaw a tàmbali ci ay at yi yëpp la lu mel ne am nab la bu ko feeñ boo demee di tàmbalee ndaamaatu jàpp gaal ndaw bari na ndox mi day génn ci biir kër yi jóge ci suuf seen bi loolu nag yàgg nañ di ko wax ak yëpp ba yàlla def nag ci mois de juin bii weesu muy biñ koree ba ca yoru ci topp ci yoru digg bi boole maa dem Daaru Salaam fekk sëriñ bi yónni woon moom bi ma ñibbis ni waaye daa ngi Muqaddamatul Xidma ndax ñoom da sëriñ bi taxawloo armée bi ñu gis fa ndox mu baree bari ndox ma du sotti ku ñu wut ay moto pompe maa ko ba gis ne dafa continuer di ndox mi di gën a génn bañ ci jaaxle ñu dem ci sëriñ bi dox ko sëriñ bi nee bu ma ñibbisee mu boole na ba ma dikkee ñibbisee sëriñ bi wax ma ba moo ko waxee ba sensé yi lañ ca doxi jéego loolu boo nawet bi ak sëriñ ci catu mois de juin la woon ci laaw ministre bi yor wàllu ndox mi ne xamuñ woon lu mu doon muy sëriñ Mbaye Thiam ma leeral ko ma ko waxee déglu ko mu ne dana yebal ay équipe yu ñëw xool si ba xam lu mu doon ci biir loolu rek diggante mois de juillet ba août ci lañ dem ba xam ñoom lañ gis ba xam ne loolu la mooy yaay def benn bi mooy tiwo yi ci biir Touba lii seen dafa bëri wax nañ ne mën na 50% ci li boo gisee forage dara Touba daanaka ëpp na fanweer mun naa ko Touba di ñàkk ndox loolu koy ne forage yi yëpp ngay dox waaye bu forage yi doxee rek genn wàllu forage yi ci suuf yi loolu bokkoon ci li ko yokk te suuf si dafa de am lu mel ne pan am calcaire moo ko téye ba mënut a yàlla ba ca si am na loo xam ne ay déeg la woon déeg yooyu nga xam ne pan la moo tax ndox mi di fatt bu boolee xam ngeen ndax ñu bindoo ndox mi ñuy jëfandikoo ci kaw mooy di ci robinet yeeg li ñuy fóot di ko sottee lépp day jaar ci nag duggaay ci biir jàll boo amee loo ko fatt na bu jàll loolu nag moo am ci yoo xam ne day génn ba ca di si am ci yoo xam ne ak dex la boo xam ne dafa jaar ci biir dëkk bi jàll dex boobu nag yàlla def na lu kii maanaam ci waska ni sali na fi jaar yi óolu na wala ak bi may jaar ñëpp daa nañ ko fii te xamul noonu doon kon Sëriñ Tuubaa ba muy woy jàkkaarloo nag dex ka rek lu kii maanaam am na si ndax ñu bari dañuy wax dafa war jumaa ji waaye jaaru ci biir jumaa ji ci li génn liñ gisoon da koo tëdd dafa war jumaa ji ci suuf la nekk am ci barab yoo xam ne boo gasee dana yées genn wàll na sa mu génn waaye ñaan sa bi nga xam ne nag yàlla def na lu toll ci fukki fan juróom yi fi gën a yokk ci dem sëriñ bi waa laajal moom ba xam ne mu doon ma leeral ko sëriñ bi ci boppam moo ma jox digal ma woon ko ko jiite réew mi sëriñ bi waxal ma leeral ko xamal ko fi mu toll mu ne ko na bàyyi lépp ci loxoom dana yebal ay technicien bu laajee ña gën a xel ñu xool ko ba xam ne ndéw ñu fexe ba kàll ko benn kàll ko bu ci kon loolu la ci ñëpp seenu xel la nga xam ne ndox moom du yàq sëriñ sa bi daa wax lu mu yàq daa defal lu boobu waaye nag Tuubaa moom léegi xel ñëpp dal ndax wamnun alal ahli bi maay jaari loolu mu dex na daa waxul géej kon Sëriñ Tuubaa gis fi dafa neexoon te seen daa wax lépp loo ko suñu borom boo xam ne li nar a xol sama gën a lépp njaarim dama ko suñu borom wane ba xaw ma lépp neewoon na sama mbir mépp nag bilaa aafatin wala kadari bi jom kon seen xel la te seen yaakaar gën a doon te gën a jël suñu lépp nag jëmoo ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa te bañ a geesu daal te xam ne loolu rek mooy li am solo. wàllu sécurité publique daal maanaam li wër jumaay Touba
dafa am benn problème mu sécurité publique boo xam ne nii am na fa dañu benn nappe d'eau benn dex yooyu nga xam day nekk ci suuf jege na biti suuf si jege na ko 50 centimètres 0,5 mètres ba 5 mètres nga xam boo gasee 5 mètres rek wala 0,5 ndox mën naa ball te loolu boobaa mën naa dugg ci biir jumaa yi wala li wër jumaa yi loolu nag ministre bi nga xam moo yore wàllu ndox assainissement Serigne Mbaye Thiam moo ko wax bi ñuy voté budget ministère am tey jii ci àllal ba assemblée nationale ci la ko wax. kon loolu nag daanaka day xaw a dëppoog la sëñ bi waxoon ne lu mel ni dana am sama dëkk ba dex gi ndax lii moom man yàgg naa koo dégg même li wër kër sëñ Abdou Khadre yooyu fi ni daanaka boo gasee 50 centimètres ndox mi ball loolu nag moo ñëw dex soréewuñ xëy na kilifa yi dañ ci jëli matuwaay pour nuñ mën a def ba yëf yi du kii ndax di ci gën a yaatal gi sax dañ ne napp bi mi ngi tàmbalee laal li wër jumaay Touba ñu ne le 19 mai 2021 nee na yónnee woon naa benn équipe ñu dem ci barab yooyu nga xam ne am na ci barab yu bëri yoo xam ne doon amoon na ay fuite d'eau nee na nag ci la demandé ay études yu sérieux pour ñu mën a xam yëfi lan la nee na ma yónneewaat beneen équipe boo xam ne Sen'Eau demoon nañ ak OFOR ak SONES ak ONAS ak yeneen direction ñoom ñëpp dem ak seen équipement def nañ ay écoute diglu nañ suuf si def ay sondage ñu mujj xam ne maanaam foofu ñuy wax noonu benn genre xunti la boo xam ne dafa am ban nga xam ne li ko xaw a kii mooy dañ ko doon dëkk ak dikku taw bi ci la loolu formé wu ci lañ amaal tam benn nappe d'eau boo xam ne nii yéeg na ba 0,5 ba 5 mètres lu tolloog 30 hectares nag mat na ko loo xam ne loo xam ne daal fi ne gëkk na ndox daal nga xam ndox mën naa bal heure bu ne 30 hectares ci lu wër jumaa ji nee na sax boobu ci lañ bind ministre de l'intérieur pour direction bi nga xam ne moo yor wàllu ni ñu aaree nit ñi protection civile pour mu dem ci barab yooyu ndax yàlla mën naa dogal am na kër yoo xam ne mën nañ cee màbb ndax ndox mi da leen a yanu nee na nag seen ministère ñi ngi annoncé benn programme urgence boo xam ne nii léegi ñu def ay forage danañ ko installé pour pomper ndox mi ndax problème bu sérieux la nee na kilifa yi nga xam ñoo yor Touba ñi ministère bi mi ngi waxtaan ak ñoom waxtaanu xóot ci problème bi kon daal ci gàttal nga xam ne 30 hectares ci wàllu googu li féete ak jumaa ji moom ndox maa nga fa buñ ci jógul mën naa nekk dex léegi ñoom nag ñu ngi bëgg a def ay forage yoo xam ne ni mën naa pomper ndox mi waaw xamul nag bu dee mooy dex gi sëñ bi naroon a wax est-ce que noonu lañ ci bàyyi wala déet. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa internet ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér a wér ñu ngi fii si kër Serigne Saliou Mbacké borom yërmande borom jamono waaw fii nag bi ma gëstoo danoo ne mbaar mi fi nekkoon bin ko toxalee maanaam ñu jël mbaar mi fi nekkoon defaat fii beneen mbaar bu mucc ay bu gën a kii boobu daal bu soobee yàlla maanaam jën bu si nekk rek mbaar mi fi nekkoon poto yi jën yi foo sempee jën rek ndox mi day ball mi ngi nii maanaam poto yi fi nga xamee ne poto yi fi la nekkoon rek foo kii rek ndox mi day ball waaw kër sëñ Saliou waaw bu ngeen xoolee yéen a ngi gis image yi nii waaw mais poto yi fi sempee mbaar mi daal poto yi daal foo kii poto yi rek ndox mi day ball di génn waaw ma ñëwoon fii di ziyaare fii tey la samedi le 4 décembre 2021 ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér a wér à l'heure de 17h58 fii si kër Serigne Saliou Mbacké ki leen doon may vidéo bi seen mbokk Makhtar Niang Touba
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu képp ku gis vidéo bi rek yàlla na sa aajo faju